jërëjëfati Serigne Saliou jërëjëfati Serigne Saliou bokki jullit yi bokki taalibe yi cantaakoon maa ngi leen di nuyu maa ngi yëkkati kàddu di nuyu tey siyaar Serigne Mountakha Mbacké Serigne Touba di ñaan mu yàgg fi te wér di nuyu tey ziar Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké sunub Serigne di ñaan mu yàgg fi te wér di nuyu waa kër Serigne Saliou yëpp di dellu siwaat di am mbégte di woote ci gàmmo gu nu war a amal gàmmo googu nga xam ni sunu sang ba sunu yaakaar tey ak ëllëg Serigne Béthio ci ndigalul Serigne Saliou moom la daan woote gàmmo googu moo nu tax a yëkkatiwaat kàddu bëgg nu yeesalaat loolu yi ndigalam loolu yi nga xam ni ñun dey sunu dund ci kaw suuf mooy lam nu daan digal nu di ca ne saa su ne moo tax ma jàpp tey ni naa ci woote ñëpp xam nañ ni sax gàmmo gi moom naka jekk boobaak léegi dañ koy amal waaye di fàttali rek ni gàmmo googu danañ ko amal ca na anam ba dañ ko daan amale di ñaan bokki jullit yëpp ñu teew ci muy guddi goo xam ni sunu xéewal la sunu njariña guddi gi yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom la ñuy wootee kon nag maa ngi ciy woo ñëpp bàyyiwuma kenn nag bépp jullit fu waay mën a ne maa ngi la ciy woo woote bi it di ko indi bokk na ci Xelkom ndax sunu sang ba Serigne Cheikh ginnaaw bim ma wooloo ci buum gi yëgal ma ko won ma ni kat jàpp nañu bisub ngóob mi bu ñu gàmmoo ba samedi ba ko jëkk kon ndigal wàccati na tawféex amati na ndimbal amati na ndax Xelkom kat mooy Xelkom ak Serigne Saliou Xelkom mooy sunu ndimbal moom la Serigne Béthio daan woote kon moom laa leen di woo ginnaaw bi ñu ko Serigne bi digalee ren nag daa am lu ci particulier lu mu dajeel muy ci biir ndigal loolu mu ñu jox ñu war a jëm Xelkom damaa joxaat leneen ndigal lim ma joxaat mooy yeesalaat barabu Matlabul Fawzayni Matlabul Fawzayni nag buñ ko tuddee mooy Touba foofee la woon taarix ba fa la yëf yi amee woon foofa nag buñ ñu fa wooyee diñu fa defloo dara mooy rek bëggati nañ ñoo dimbali moo tax Serigne Cheikh ñu ngi ñaan mu yàgg fi te wér moom day Mbacké sant naa ko cant goo xam ni cant gi day wóor na ma ni sama làmmiñ mënu ko tudd ndax li may yëg ci sama xol ginnaaw bim nu uufee boobaak léegi di nu dimbali di nu jox ay ndigal di ñu tabbiloo ci daara yi li ma ci gën a neex mooy la ñu sëñ Saliou daan digal rek la ñuy digal mooy la ñu sëñ Béthio tegoon rek mooy tool yi mooy daara yi mooy liggéey bi nga xam ni mooy liggéeyub yàlla di liggéeyub Serigne Touba kon nag tawféex la ci ñun ñu amati ndimbal Serigne Cheikh mu tedd mi wooñu di ñu sant dara ci biir kër Serigne Saliou loola nag yónnee naa ko du cantaakoon yi rek yónnee naa ko bépp jullit rawatina sunu mbokki murit yi jàpp naa ko nag bu ñu gàmmoo ba noppi la liggéey boobu di door mooy bu ñu demee Xelkom bu ñu fa jógee dañuy tabbi Matlabul Fawzayni mooy dañuy tabbi biir kër Serigne Saliou ngir matale liggéey boobu dinaa ko waajal ndax liggéey ba day laaj ñu sëkk ko sëkk nag buñ ko dee wax day laaj mbooloo kon maa ngi woo bépp cantaakoon ak fu mu mën a ne liggéey boobu muy nga xam ni ndimbal sunu ndimbal képp la nañ ko fanoo te waaj ko dem Xelkom jóge fa
liggéey ko danañu waajal suuf si danañu waajal jumtukaay yi nga xam ni moom lay àndal bu ko defee ñu mën a def liggéey boobu ni ko sëriñ bi bëggee a ngi ñaan ñu àgg ci ak jàmm looloo doon woote bi loolu laa bëggoon nu xam ko xam ni sunu njariñ la sunu ndimbal la liggéey day fu ne la neexee sëriñ Touba day luñ la ci jëfloo mën nga koo sant yàlla rawatina nag ñu liggéey loolu ci biir kër sëriñ Sall gaa ji wax ji foofu la féete waaw dañ ñoo tànnal ñun sunu kilifa daf noo dimbali dinu liggéeyloo ci sëriñ bi tàmbalee ci sëriñ bi yem ci sëriñ bi loolu nag tawféex mënu koo weesu moo tax maa ngi woo jëwriñ yëpp jëwriñ universel jëwriñu daara cantaakon ak bépp taalibe murit boo xam ne liggéeyal sëriñ Touba yitteel na la maa ngi la ciy woo ci liggéey boobu maa ngi santaat nag sunu sang ba moom sëñ Béthio ndax liggéey bi yëpp mooma waaw bu ñu demee ba tey ñu am ndimbal lu toll ni di delluwaat kër sëriñ Saliou ci ab liggéey walaay mënun koo fàtte ba tax nañ maa ngi ñaan xéewal yañ fay am yëpp lépp fekk ko fa mu ne ndax moom mooy borom xéewal yi dañoo deful nag lu ëpp ñaan suñu borom moo tax ñuy ñaan loolee fekk ko fa waaye moom day wóor na ma ni ma nga dëkkaaleeg sangam ba waaw maa ngi santaat bu baax nag di leen jaajëfal ci liggéey yi fi weesu di leen sant ci màggal gi ndax màggalu ren sant naa ci sëriñ Saliou lool ndax ni mu demee ndax jàppoon naa ne nag yëf yi moom mi ngi dox sax nag waaye jàppoon naa ne nag du àgg foofu waaw moo tax ne ci liggéey bi rek mooy li am solo boo ci nekkee rek sëriñ bi yombalal la lépp ren nag gis ngeen ni mu demee waaye lépp nag yéen bokki taalibe yi wax dëgg yàlla gis naa taxawaay bi pas-pas boobu rek la ñu war a am ci liggéey bi lépp loo xam ne sëriñ bi bàyyee woon nañu ko te muy ndigalam nañu ci ne rawatina gën a fonkaat xasaayid yi bokki taalibe yi maa ngi leen koy fàttali xasaayid yi day bu ma sañoon ñu jëlaat ko nag beneen jëlin mooy necc te xam ne liggéey bi weesuwul loolu sëriñ Muntaxa bi nga xam ne mooy sëriñ Touba wan nañu yoon wi leer na nañ leen gën a góorgóorlu te takkaayu te gën a fonk xasaayid yi ñu ngi ci liggéeyal sëriñ bi ci lu wër sëriñ bi dimbali nañu ba lu mu yëkkati dugal ñu ca loola nag buñ ko booleeg nag fonk xasaayid yi rek wax ji day daal di mat maa ngi ci woo kenn ku ci ne na ci gën a farluwaat te gën cee am pas-pas te gën cee am pësteef toggi daara yi it jëlaat nañ ko fii may waxee ak yéen Touba ñu ngay waajal ngir suba ñu mën a def togg yi kon nañu jëlaat nañu fonkaat liggéey yooyu nga xam ni moo jëm ci daara yi nañ ko fonk joxaat naa leen ci digal lu yes peq mooy nañu gën a fonkaat liggéeyu daara yi waaw nañuy faral di daje di ko waxtaane loolu daal moo doonoon woote bi maa ngi leen di sant te di leen gërëm wasalaam. والكل